aousubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah barke borom tayif mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nu ngi nii ñëpp di ziar ñëpp tey nag nu ngi am mbégte toog ak Serigne Khadim Fall bu Serigne Darou Hassan Ndiaye dëkk Touba Bagdad di jëm joo xam ne léppam Touba la ndax mi ngi yaru ci keppaaru Serigne Cheikh Xatar moom Serigne Mbaye Fallou Ndiaye nu ngi ko siyaare bu baax ak njaboot gi yëpp di yëngu na yëngu bu am solo ci wàllu wér-gu-yaram kenn ku ne xam na jamono ji ñu toll ak jëfandiku yi wér-gu-yaram am na gàllankoor yu doy waar te dañoo jàpp ne capitalu nit mooy wér-gu-yaram su ko amul du man dara sëñ Khadim maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. gannaaw ban sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di siyaare sëñ Abdou Khadim Ndiaye mi xalifa sëñ Darou Assane ak sama bunt ci sëñ Darou Assane muy sëñ Cheikh Xatar moom sëñ Mbaye Fallou waaw léegi ñu gën koo xam ci sëñ Cheikh subhanallah waaw maa ngi koy siyaare bu baax maa ngi siyaare sama waajuru jigéen soxna Mati Seck di la siyaare yow mi jërëjëf waaw ak sëñ Mohamed mi léegi ma ak sama mbokki donge laxasaay maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare. jërëjëf sëñ Khadim mu mel ne yaa ngi yëngu ci fànn bu yitteel nit ñi muy wàllu wér-gi-yaram sëñ Khadim mënoon nañoo xam pajum cosaan mi nga xam ne ci ngay yëngu maanaam ci yan fànn ngay yëngu ak fan nga saytoo xam-xam boobu. waaw xam-xam bi nag moom li ci ëpp dañ ko gëstu. waaye nag ñu teg ko fu leer waaw ba pare am ci ndigal maanaam rawatina lu mel ne am fajum cosaan ak maanaam ay xeeti tul ak ndamal weñ xeeti faju cosaan yi yan jàngoro ak yan jàngoro ngay faj. waaw lu mel ne maanaam ndoxum siti ak estomac ak tension ak hémorroïde waaw loolu mooy kon loolu mooy jàngoro yi nga xam ne daanaka moo dal ñu bëree bëri ci jamono ji ñu nekk. ndoxum siti moom yaatu na lool te bari nay xeet. naka nga koy fajee ndoxum siti. kay ku baax xam nga ndoxum siti maanaam li mu mën a yàq dafa bëri maanaam ca mën naa ne maanaam Sénégal mooy seen feebar koo xool ñaare ay tànkam di xar bee naaj wala ay loxoom di wow maanaam ba jàpp weyi maanaam léeg-léeg bu guddee sax bu tëddee yër mi day tàng jër maanaam loolu ndoxum siti moo koy def fi ñu doon nii nag moom daanaka mën naa ne mooy suñu tawat waaw am na ñu koy woowee sax toppum siti waaw waaye man maanaam suñu borom dafa dogal dama koy faj ba mu wér. noo koy fajee. maanaam ab traitement lay doon rek traitement bi maanaam ci fukki fan ak juróom nga koy naan waaw boo defee ci kàttanu yàlla daal mu wér incha allah. ngoy sunguf la wala reen wala. maanaam ay kii yu nu boole nag. composition lu ñuy composé waaw lu ñuy composé di ko togg. waaye ku ko naan daal incha allah rabbi moom siti moom da nga koy dégg rek incha allah. waaw incha allah rabbi. moom sa jëmm nga ko njëkk a xam. alhamdulilah. am na ñoo xam ne seen yaram. maanaam da koy lakk muy ñuul. wala muy tàng. wala sax léeg-léeg du soxla lekk. te siti sax mel ne am na garab yeneen feebar yu bëri yu mën a yee ci doomu aadama bi. ak yu bëree bëri maanaam ñu bëree bëri am ndoxum siti mooy waral maanaam bu nekk seen soxna ñu gaaw a yegg. am na ñoo xam ne am ndoxum siti maanaam bu dee jigéen la. bu ko defee yaramu tàng. bu see borom këram ba noppi maanaam mooy waral. maanaam du mën a am doom. tàngooru yaram yooyu tam ndoxum siti dana ko waral. moom moo koy def am na jigéen ñoo xam bi leen jàppe da leen a ñiisal. maanaam ñëw koŋ. bu ko defee nag bu guddee seen yaram day tàng. traitement bi maanaam ci ñaata jamono lay toll. ak ci 15 jours rek fukki fan ak juróom nga tàgg ko moom incha allah. loolu de kéemtaan. waaw loolu moom. sëñ Khadim ba tey yaa ngi yëngu ci wàllu estomac moom tam muy mel ne feebar boo xam ne feebar bu yaatu la. nan ngay faje estomac. maanaam estomac moom damay dégg ñu bëri ne kenn mënu ko faj ba mu wér. waaye man dama koy faj ba mu wér. waaw ca ñeme naa ci it. boobu ñaar fukki fan ak ñeent nga koy naan. boobu traitement am 24 jours. 24 jours. loola neex lekkal mboolem lu mu doon bañ mën ngaa jël. waaw. moom tamit ay bagages la yooyu composé. li may composé togg jox la. moom du yàqu du farax du def dara. nga xam ne daal du am problème conservation. non non amul benn problème. wax nga tamit ni da ngay faj lu jëm ci hémorroïde jàngoro joo xam ne yaatu na lool te sonal na ñi nga xam ne yàlla dafay faral ñu fay toog lu bari. moo xam muy chauffeur yi moo xam muy ñiy jàng moo xam ñi ne ci bureau. hémorroïde noo koy fajee. maanaam hémorroïde moom sëñ bi. tey laa ci gën a ñeme.
maanaam kon nag faaw ñu yaatal ci de. ñun fokk ñu yaatal xam nga daa bëggoon émission bi bala ñu ko def. nga wut ñeent ñu am hémorroïde. ba mën a ñëw toog. nga defee nga andi leen ma faj leen ba nga teg sa bët. nga faj leen ci jotaay bi. non du ma ko faj ci jotaay bi. waaye ñetti fan ñeent. ba nga teg sa bët. alors de kéemtaan la. maanaam lu ci nekk dama leex lu leer mënu ma koo faj fii ñu toog ci jotaay bi. waaw loolu leer xam nga tamit di wax tamit bëgg publicité baax na waaye tam wax li nga xam ne mooy loolu lu yàlla la. lii may wax nii. suñu borom rek laa koy seeral. dëgg la waaw. xam nga kon ndoxum siti mi nga wax fukki fan ak juróom. estomac bi ñaar fan ak ñeent waaye hémorroïde bi nga xam moo jaaxal gars yi daanaka ci ñetti fan ak ñeenti fan waaye hémorroïde bu dee bu góor wala bu jigéen wala ñoo yam faj wala am na. faj hémorroïde baaxul ci góor baaxul ci jigéen. léegi ni ngay faje góor ak jigéen ñoo yem wala. ni may faje góor ak jigéen ñoom ñoo yem. waaye hémorroïde moom bu dugg bi ak bu génn bi yëpp lay faj. hémorroïde nag maanaam dafa bëri ay kii daal am na ñoo xam ne. maanaam bu nekkee si ñoom. mooy waral bu nuy jaxasoo ak seen soxna. seen awra mel na luy dellu ginnaaw. même ba nopp seen ndigg di maanaam day metti tànk di metti maanaam wala bët yi di xasan. maanaam wala maanaam mu defi leen ay seere yu metti sax ay seere yu doy waar. seere bi moom ci benn fan lay dañ moom. alors de kéemtaan la. waaw yàlla seere na ñu bari ñu ci am jafe-jafe daanaka seere boobu moo leen koy indil. seere bi moom ci benn fan laa koy dindi waaw. jigéen ak góor ni ma ko laajoon ñoo bokk nu leen di faje wala. ñoo bokk nu leen di faje waaye jigéen moo gën a dansé. jigéen moom fekkee ne bi ne ci biir bi la mën na koo tee am doom. waaw maa fekkee nag picc bi daa génn. mën na ko bañ a def dara mu tollu diggante waaye ma ngi koy xaaree ci famille amee doom bu amee doom ba doom maanaam mu nopp wala bala moo am doom sax mën na koo jàpp am na ñoom dañu toll diggante sax mu attaqué leen. mu mel ne xale yu ndaw itam danañ ko am xale nga xam dañuy jàng di toog lu toogaay bu yàgg bi. waaw bërki démb am na maanaam andi na ma xale boo xam ne maanaam day soog a fer. maanaam yaay ji lim ko xamee bu toogee ji kii bi di dem aajo rek. moom da koy dégg muy jooy bi mu ko xoolee ma gis muy ab picc bi commencé génn dafa nekk nag tawat yoo xam ne ñu bëri ñu ngi koy woote. bëggoon naa ñuy gën cee yaatal daal ba nit ñi gën a xam tawat ji ak maanaam gàllankoor gi mën a nit ak li nga xam ne moom mooy faj gu gi nga xam ne yàlla defal na la ci nga mën koo faj ci diir bu gàtt daal. gàllankoor bi mën a indi hémorroïde moom sëñ bi day rey. waaw bëri nañu ñàkk seen bakkan hémorroïde lan am di ko nëbb ca ñaar ñoo gi suñu dem wala ñett kenn ka am na ko wala ñaar ña am na ko bu ko kenn sobantal sëriñ si woote nag ne mën nañ ko moom na ma yàlla bal xaw naa bëri waaye yombut a faj man nag sant naa ci yàlla bu baax. sëñ Khadim mu mel ne kon li nga xam ne andi nga ko tey am na solo lool mu bokk ci kon ñetti jàngoro yi nga xam ne lim nga ko war ko di ci faj ci ginnaaw bi nga ci defee gëstu yu am solo am ci itam ndigalul sa kilifa ñu ngi koy ziar baax sëriñ Cheikh Ndiaye xatar mu sëñ Mbaye Fallo di ko ziar baax subhanallah kon da nga faj ndoxum siti da nga faj li nga xam ne moom mooy estomac da nga faj hémorroïde góor a jigéen am na tam yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne yaa ngi ci yëngu yu demee nan la. waaw yooyu moom yaakaar naa gars yi may seetaan buñ ko gisee. maanaam loolu la ñu gën a xam ci man sax muy der bu dëgër. der bu dëgër moom mooy lan tegal ñu ko ci. maanaam mooy tul maanaam mooy tul. ah tul. waaw. tulu fetal wala tulu paaka. tulu paaka ak jeesi. ak jaasi. waaw même boo ko takkee doo fekk histoire. de baax na histoire de baax. doo fekk histoire. même saa yii di agressé yi sax. buñ jaaree nii nga jaar nii. maanaam ci gàttal mooy wuute. te buñ la dooree du dagg. déedéet. na dooree moom du dem. waaye tul ji tam am na lu muy bañ am na lu koy toj. waaw maanaam ndombe gi nag. maanaam dafa gaaw a toj. dugg ak moom ci ay armel moo koy toj. émission bi gars yi bëri buñ ko gisee. mën na wax ni maanaam kii ni mu ko mënee sax maanaam léeré la ko noonu. kon nag gars yi koy seetaan xam nañu loolu mu mel ne tamit da nga yëngu ci mu ne wàllu faj maanaam rab. ak ko xam ne yàlla dafa dogal mu am gàllankoor ci wàllu li ñuy wax ci wàllu mystique. maanaam ay liggéey topp ko. ku liggéey jàpp. maanaam képp ku rab jàpp moom wala seytaane bu yàlla dogalee mu ñëw moom li ma koy jox mu dindi ko moom ci ab duus la koy suuroo. moom bu dee góor a day sol bolop bu dee jigéen na sol robb kese. waaye nag ku tëdd moom ba fi mu nekk doon ko yëkkati kooku moom man du ma ci jëm dara. waaw xam nga boo gisee ñuy waxtaan ci pajum cosaan li ko waral tam mooy des fois da nga gis koo xam ne day jël alalam jëpp jeexal ko ci kër docteur. te am na lu fi maam ñu bàyyi woon. am na loo xam ne cosaan moo ko andi woon. kon jàpp naa léeg-léeg dana baax ñu dellu ca cosaan ma dañu ko xamul foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. kon yaakaar naa ne fajum cosaan lu am solo lu ñu war a dara jàll. ñii wax na bari na lool waaye tamit am na ñoo xam ne yàlla may leen ndax ndox moom fa mu daan taa. boo demee da nga fa fekk teb-teb mu mel ne wàllu fay coow
coow yu bari ndax histoire daanaka gàllankoor yu bari ci coow lay jógee loolu tam mu mel ne yaa ngi ciy yëngu waaw loolu it am na lañ ci suñu borom may képp ku am coow maanaam waxuma nag nga tooñ waaw tooñ de moom baaxul waxuma nga tooñ ñëw di ko fay waaye képp ku am coow mbaa ñu jaay la doole bëgg laa tëj kaso waaw yàlla seere na ne mën nañ koo fay ba suñu borom defal la ci jàmm sëñ Tuubaa suñu yaakaar tey ëllëg de nee na kuy tooñ du mucc kuy fay du am jàmm waaw kuy fay it du am jàmm waaye ku tooñu daal moom coow li yàlla dogal na mën nga ci suñu borom dana ci jéego yam dana ci def ndox mu sedd insha allah rabbi waaw mu mel ne tam da nga yëngu ci lu mel ne gàllaaju kër waaw gàllaaju kër ndax xam nga kër yi tam mooy dëkkuwaay yi te nit ak dëkkuwaayam dafa am lu leen liyee gàllaaju kër yi ci ban fànn nga ciy yëngoo noonu maanaam gàllaaju kër am na yun ci liggéey yu am solo sax yi demee nan tey jii boo amee lu mel ne ab noonu ca yàq tax koo jóg mën nañ laa jox benn xeetu gàllaaj yoo xam ne moom bu wutee lu bon ba nar ko indi bu tegee tànkam ci bunt këram lépp këppwaat ci kawam waaw lépp day këppwaat ci kawam maanaam wala it maanaam lu mu fa suul it moo ngi sotti fa ndox ñoo yem waaw gàllaaju kër gi léegi nu muy demee day doon saafara lay doon wala day doon ay muslaay wala day doon téere parce que xam nga léegi kër yi daanaka kër yu yemb yu bees yi nga xam ne lépp dañ koy karo boobaa yaakaar naa boo may gàllaaj bëgg koo gas dana xaw a doy waar waaw am na ci ñoo xam ne maanaam lu mel ne ak gaal rek lañ koy daajal ak gaal gu yem rek maanaam sama mbokk ministère yi xam nañ ko nga xam ne kon suul bi gaal gi dana ko wutu waaw gaal gi dana ko wuti ci kaw waaw gaal gi dana ko wuti ci kaw mel na gaal yu yem rek comme ça ri kondaade yu ndaw yooyu waaw ku wax xam nga wax gàllaaju kër kon tudd kaaraange kaaraange gi ndax day yem ci kër gi rek waa am na gàllaa gi kaaraange yoo xam ne maanaam ci doomu aadama bi jëm boppam da jëm wala ci liggéey kaayam wala yéen fan bëggu naa nga yaatal ci kaaraange xam nga dafa yaatu mën nga aar sa kër sa place yu liggéeyukaay it mën nga ko aar moom kaaraange yow ma fiy liggéey it mën nga aar sa bopp ba saay-saay yi nga xam ne ñooy ñëw di la gëlëmal di la laaj xaalis maanaam wala ñu lay kii looloo bëgg a def yooyu yëpp da lay moom da koy aar waaye nag maanaam kii mi nit ki da koy def ba noppi def ko ci place am waaw kon kii aar jëmmam aar alalam aaram comme ni ngay aara si oto bi maanaam ngir bañ a def maanaam ngir suñu borom musul la ci wàllum ay sabar ñoom ay oto waaw yooyu yëpp it dañ koy liggéey yooyu yëpp dañ koy liggéey ak yeneen fàll yeneen yoo xam ci yaa ngi ci yëngu bëggoon nañ tam nga ñëw ci yoo xam ne xëy na waxtaan bi àggu ci waaye nga bëgg koo leeral ba bokk yi bëgg leen koo baaxee ak waaye li may liggéey moom maanaam yaatu na lool yaatu na bëri na ba ci koo xam ne yàlla dafa dogal mu nekk bitim réew ci bëgg ay këyit wala ay mbiram dëgër maanaam wala mu bëgg liggéey yooyu it waaw laal nga point bu am solo foofu dafa laa ne dama bëgg nga ñëwaat ci ndax dafa mel ne maanaam fi ne dëkk fi ñu toll xëy jafe na kon ñi dañuy jàng ba seenum njàng jeex xëy na am jafe-jafe maanaam am liggéey wala boog ñu jàng métier ba seen métier de xëy na maanaam ubbi ko du ko mat dëgg-dëgg ak soxna yi nga xam ne nag maanaam bëgg nañu borom kër ndax fi ne daanaka boo xoolee soxna yi nga xam ne amuñu borom kër bari na lool wala ñi nga xam ne seen duñ ca yàgg loolu tam xëy na ndax yaa ngi yëngu ci fànn boobu waaw loolu moom li ci jiitu ab sëy boo ci dugg da nga koy seet waaw dëgg la maanaam ñun maanaam dañuy yëngu kon sëñ bi dafa mel ne kon sëy yi daanaka kon seetatuñ ko am na ñoo xam ne maanaam seen bëgg-bëgg rek lan topp man nag képp ku ñëw di ma noobloo sax ñaare li ma lay wax mbaa da ngay takk wala tëkk ko boo nee ma tëkk ma ne la loolu ko du ma ko def fekkee nag maanaam nee nga wax damay takk la ma lay njëkk wax mbaa xool nga diggante bi ba xam ànd na wala àndul ndax diggante bu ànd bi da ci am solo kon dañ koy seet diggante góor jigéen xam mën nañoo ànd waaye fii ngay gis koo xam ne day ne ci ab liggéeyam mu dox lool takk soxna du mën a amati dara maanaam loolu diggante bu ñàkk ànd moo koy def waaw diggante bu ñàkk ànd mooy def loolu loolu ndax dana am ci liggéeyukaay maam ni dem ci place liggéeyukaay ba ma xëy na gëmut ci moom wala daamar wala dara loo xamante ni maam xëy na nit ki li muy bëgg lépp xëy na mën naa bañ a gën ci moom ndax yooyu itam danañ ko xool maanaam loolu nag moo tax lépp looy dugg da nga koy xool li fi maa ngi bàyyi woon aw fas sax ba la ñu ko jënd dañ koy xool aw fas sax laa la wax kon waxaale nga oto kon mooy oto rek mooy oto jamono ji moom fas waaw maanaam mooy oto jamono ji maanaam wala maanaam mooy am ab bërëbu liggéeyukaay suñ la woowee li ci gën bala ngaa dem xool ko même bu fekkente ne maanaam gënul ci yow mën ngaa dem waaye doo fa yàgg waaw maanaam ndax am nga tamit yu jëm ci wàllu maanaam xale yi ci wàllu kaaraange ndax am na ci gone yoo xam dañuy teel a të maanaam xëy duñ nangoo jàng duñ nangoo leen ndax am maanaam yooyu am na yoo ci yëngu yoo xam ne xëy na gone gi bu ko jëfandikoo yàlla dana mën a dogal mu tegu ci yoonu jub ba li ay way juróom ndax da gis koo xam day sonn ci doomam lool bu dégg bu sàng mu nekk ci tam na bi te mu ak weneen yoo xam ne weneen gënulu ko ak waaw loolu moom am na ñu ci yëngu bu fekkente ne maanaam la muy def xam nga ko
fekkee day tux wala day naan sàngara wala day fob alali jàmbur lu ci nekk dañ koy dëddale ak moom. kon am na ko xam ne maanaam fi ne bu fekkee day naan sàngara wala mu tux mën nga ko tàggale ak moom. kuy naan sàngara moom mu ñëwee ma tàggale ko ak moom. waaye nag si juróom-ñeenti fan la koy naan. juróom-ñeenti fan. day ànd ak juróom-ñeenti doomi guro. bu naanee ab kaas ba pare yooyu benn doomu guro. kuy poon nag. waaw kuy tuxit noonu. maanaam kuy tux moom du jar ñu lay jox ay kii sax. waaw bu soobee yàlla suñu borom defal nañu ci tawfeex daal. waaw damay gis lu bari ci dëkk bi dañ naan ñii mën nañoo faj. rawatina ñi nga xam ne dañuy borom kër yu am ngànt ci seen biir kër. ndax loolu bokk na ci wàll wi ndax dafa yaatu lool léegi ci jamono ji. maanaam ci xeet yu bari naan bëggoon naa loolu aussi nga yaatu ndax bokk na ci li nga yëngu. maanaam loolu xam nga rab da koy def. rab da koy def. rab mën naa téye góor ba du sëy. ni mënee téye góor noonu mën a téye jigéen ba du yëg bànneexu sëy. am na ñoo xam ne sëy nañ ba am doom te dan naan la bànneexu sëy moom yëguñu ko fenn. waaw loolu dama koy dégg lu bëree bëri. bànneexu sëy moom yëguma ko fenn. am na ñoo xam ne nag nit mooy dem ci nit. takk leen xala. ay noob ak yooyu nga xam waaw comme xeeti noob bi fanaan yi ak ñoom seen yooyu. tey ji noob bu fanaan rek moo gën a dansé. noob bu fanaan mooy lan. xam nga noob bu fanaan da doon neex a leer a dëgg waaye nit. waaye nag xam nga comme nit ñi yàlla dafa dogal ñu war a ñëw ci yow. di la diis seen i soxla tamit. war nañu am tegtal yu leer yoo xam ne parce que ñi woote dañoo bari. gannaaw ñu woote bari na ne am na ci ñoo xam ne yàlla may na leen. kon bokk na ci tax ñu amal waxtaan wi. nga leeral ñooñu ni kat maanaam tegtal yi ak tegtal yi ak tegtal yi bu ñu ci jaaree incha allahu rabbi. maanaam da nga am résultat bu leer nañ parce que résultat moo tax ñëpp di yëngu. ak ay résultat moom am naa ci xel mu dal. maanaam ci sëñ Xadim daa mel ne yow li nga wóolu nga ko de. yàlla seere na ne. li ma wax fii lépp la matuma ko. li ma wax fii lépp la matuma ko. lu leer nañ ñi laa ci am. waaw dafa am lu la say wajur bàyyeel wala lépp da nga koo jàng. lépp. maa ko kon amoo loo xam ne ci ndono nga ko jëlee daal. déedéet. man bi sama baay wàccee liggéey bi ma àggee fekk na dégg nga moom kii moom gars yi séddoo nañ ko ba jël moom maa ngi ci daara ji. waaye nii nag wax dëgg yàlla. dama daa def fu ma daa gëstu moom lu leer laay bëgg. lu leer it laay bëgg même ba jamono ji sax laa dàq gëstu waaw. waaw xeeti xam-xam moom ku ci yëngu faw nga gëstu ndax jamono. xam nga fi ne daanaka tawat yu bari yoo xam ne am na ci jamono ji fi mu ne nii. bu njëkkoon. maanaam mag ñi amul woon. lu mel ne ay xeeti tension yooyu nga wax léegi nii maanaam da nga ko faj. xam nga ak xeeti suukar sax tuddoo ko waaye xeeti tension yi nga xoon ne maanaam mën nga ko faj am na ci yoo xam ne ni maam dafa doon feebar yi jamono yi léegi ji. wàllu tension aussi bëggoon nañ nga ñëwoon yi tax tuddoon nga ko sànq maanaam nan nga koy faje daal. tension moom. mooy kam ni ma la ko waxee ci biir xoolal koo xam ne si ne maanaam dañ koy bindal ay doom bis bu xëyee rek naan doom bu dikkee mu teg doom yi teg ko ne loolu wóor na lu leer laa lay wax xam nga ñaari façon tension yoo am hypertendu hypotendu ki tension bi ak kii wàcc bu fekkee médecin bi jox na ko garab sëñ Xaadim ñu ko bàyyi ko mu bàyyi garab ba di naan baadu kii maanaam lii ma la wax yomb naa xool na jël garab gi toog semaine diiru bi li mu koy naan du ko def dara. maanaam ci garab bi sax lay gën a woyofe ci garab bi. maanaam ci doom yi. bu noppee dem xooli tension. waaw sëñ Xaadim waaw. yow sa kër nga yëngoo wala da nga am cabinet wala da ngay yaa ngi Dakar wala yaa ngi Touba wala fan nga nekk fuñ la mën a jotee. koo xam ne tamit ku ñëw mën laa fekk ndax loolu tamit day ndax xam nit ñi xam. bëgg a jot ci yow. bëggoon nañ aussi am ci ay leeral. maanaam Touba nag laa ëppee ay tànk. fan ci Touba. Touba Baxdaat. waaye fii samedi ak dimanche moom maa ngi Dakar. waaye am naa ñu ma fi nekkal am na ku ma nekkal fii ci asalem 5 si jàkka ji. waaw ñu koy wax maanaam mut sekk. waaw yooyu xam naa du ñàkk tam nga mën a joxe seen i contact bu ko defee. incha allah rabbi képp koo xam ne yàlla dogal na mu yitte wala mu nekk Dakar wala xëy na léegi jóg yombut. waaw mu mën laa woote ci numéro yi bu fekkee dem kala nekkal HLM wala fenn. wala fekk ku nekk Touba ak am na ku nekk Géejawaay. waaw Pape Diop. boo mënoon joxe seen contact nag. dina naa ko jox Mouhamed mu incha allah yow tam sa numéro ñu soxla ko. sama numéro ñi nga xam ne ñoo lay seetaan yàlla dogal na xam nga ñi ngay wax am na ñoo xam ne maanaam ñu toog rek am na ci ñoom ñoo xam ne jàngoro yi mi ngi ci ñoom. bu baax a baax léegi bu ko defee ñu mën laa woon numéro bi ñu la mën a jotee. 77. 750. 15 19. 77. 776. 88 68. waaw bëggoon nañ tam sëñ Xaadim laaj ndax am na tegtal yooyu jox nit ñi ndax kat wér-gu-yaram mooy capitalu doomu aadama waxoon naa ko bi may tàmbali waxtaan bi ndax am na tegtal yoo xam ne da nga ko mën a baaxee nit ñi ci yoo xam ni maanaam buñ koy jëfandikoo moo xam muy seen ci wàllu lekk wàllu ci seen maanaam façon dundin am na ci xeeti jàngal yoo xam ne yàlla dana ci mën a dimbali mën ci amu ci. waaw tegtal bi may joxe moom maanaam la ca jiitu mooy jub waaw jub la ma sama kilifa digal waaw jub ak wér-gu-yaram moom foofu laa jëm waaw la ca jiitu muy jub waaye nag
mel na mag bu baax damaa wax lu am solo maanaam sëñ Abdou Fatah moom sëñ Cheikh yàlla na suñu borom yokk leeram moo wax ne fan wu gudd dañ koy négocier. fan wu gudd dañ koy négocier. dañ koy négocier la ca jiitu mooy xool la ngay lekk. bul topp sa bakkan maanaam hygiène alimentaire. jeex na xool li ngay lekk. bul gis ne lu ñëw rek baax na. alors naa lekk sama biir fees. waaw léegi jub. ah. da ngaa wax léegi baat tudd jub léegi hygiène alimentaire moom lu ci jub wuti. maanaam lan ngay conseillé nit ñi nga ma wax. waaw ngir maanaam xëy na tey jàngoro yi sonal na leen. tey xëy na buñ tegoo ca yoon woowee yàlla mën na la dimbali ndax dañ ne prévenir vaut mieux que guérir fàggu moo gën faju kii fàggu xëy na yàlla mën na ko musal mu maanaam bañ a soxla boo faju ci yenn yi. waaw moo tax ma ne lan nga leen digal. ak loolu ma leen digal. man maa ko commencé sa bopp foofu. yaa ko tàmbali sa bopp foofu maa ko commencé sa bopp foofu. kon daal képp koo xam ne bëgg nga ci leeral moom da ngay ñëw Baxdaad fa nga nekk ci Baxdaad Touba Baxdaad. ak boo rombee penc mu tuuti waaye boo accès ci penc bi rek. boo nee Xaadim Fall ñoom ñëpp. boo nee sëñ Xaadim Fall moom sëñ Darou Assane Ndiaye incha allah. lii ma wax fii lépp it. nangoon naa nga dem ba digg Darou Ndiaye samay kilifa. moom boo fay dem di laaj sax bu ma tàggu. loolu ñeme naa ko maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp ñëbootu sëñ Darou Assane yi. nga xam ne tey mënoon naa dem sëñ Xadar moom sëñ Assane ni quoi sëñ Xaadim Fall moom sa dongo boobu nee na dana faj hémorroïde dana faj estomac dana faj ku am ngànt dana faj yi moom kon jàpp nga ne moom incha allahu rabbi. saa boo fay dem bu ma woo téléphone mën ngaa dem ba ñëw. waaw waaye ñoom ñëwit maa ngi leen di siyaare ndax samay sëriñ lan samay xarit lan. yàlla daal may na la ci daal am nga ci résultat yoo xam ne vraiment ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan mën nañoo seede ni man mi kat ginnaaw yàlla njàqare ji ma daloon ak tawat ji ma daloon sëñ Xaadim moo ko teggee. waaw bu baax a baax. tey jii laa am ñaari fan Dakar. am na ñoo xam ne immédiat sonaloon na leen. nga xam ne gars yi fi ne ñu ngi rang. nii may wax ak yow ni am na maanaam ba tey ci suba rek. ku ci nekk maanaam ñi ma joxoon. ku ci nekk jox nga ma résultat ba indiwaat ay nit. kon daal maanaam bu ma déggee bu ma amagul yàlla ma gisagoo ci daal koo xam ne maanaam ñëw na ci yow. ba yàlla def maanaam li nga xam ne moom lay sàkku gisu ko. ah wax dëgg xam nga immédiat. non ci feebar yi ngay faj yëpp laa wax. maanaam xam nga doon sëriñu ñëpp moom. waaw maanaam yàlla mayu ko kenn. dëgg la. am na ñoo xam ne maanaam seen jàngoro. noonu la ñuy waayalee moom di wër rek. dëgg la. am na ñoo xam ne nag duñ toog fenn xaar faju. dëgg la. dañuy ñam fi ñooñ duñ xam ki man. waaw. man nag lii ma la wax ci hémorroïde ak yeneen yi. mbooleen lu ma la ci wax boo ci tegee baaraam fekk ko waaw. incha allah noonu baax na kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen doon teewlu ñu ngi amoon jotaay bu am solo ci wàllu pajum cosaan muy lu am solo ndax kat médecine traditionnelle médecine moderne fi lañ ko fekk waaye médecine moderne ñëw na fekk si nga xam ne mooy médecine traditionnelle muy fajum cosaan fii lañ ko fekk médecine avancé na loolu waaye nag la mag ñi la bu borom bi daan maye ba léegi mi ngi koy maye mu ci li nga xamante ne muy garab ndax garab moom genn gu ne am na lu mu làq xëy na doomu aadama moo xamul secret ba waaye am na lu mu làq kon sëñ Xaadim Fall mi ngi noonu moom Serigne Darou Assane Ndiaye di fajum cosaan nekk fële ci Touba Baxdaad jox na léegi ay contact am koo xam ne nii bëgg nga yàlla dogal na nga am gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaram ci fànn yooyu nga xamante ne incha allah da ngeen gis numéro bi nii sous-impression muy daw ci écran bi képp koo xam ne yàlla dogal na nga am gàllankoor ci wàllu wér-gi-yaram mën nga ko woo ci numéro yi nga xam ne moom ngay gis incha allah bu fekkee Dakar la wala muy Touba boo fa demee incha allahu rabbi li nga xam ne bëgg nga ko ci kàttanu borom bi tabaraka taala sunu borom dana la ko defal sëñ Xaadim xam naa kàddu gi nga xam ne moom ngay tàggu ak ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak yow. la ca jiitu sant sama waajuru jigéen rek di ko ñaanal mu yàgg fi waaw di soxna Mati Seck ak samay mag ak samay doomi baay ak famille Fall ñëpp rek maa ngi leen di siyaar bu baax ñoom ñëpp di leen ñaanal. laaj bi ma lay mujj laal ci mooy maanaam rek ndax lii yàlla may la ci wàllu faj ndax yaa ngi waaj a sa njaboot ëllëg man leen ko transmettre ma leen ko jox ndax wax nga ni loo jàng loo gëstu la am na ci yoo xam ne dañ koy doon. ndax tey yaa ngi préparé sa njaboot ngir ëllëg incha allahu rabbi ñu mën a taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw ci wàllu faj. waaw incha allah rabbi loolu moom. ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. waaw ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. alhamdulilah kon nag waaye daal maa ngi sant samay mbokk. alhamdulilah waaw di sant samay soxna. di sant sama jigéen ñi ku mel ne xam naa su ma limee duma matal ndax kii neen waaye ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu bu baax macha allah waaye di nuyu waa Touba ak waa Baxdaad ga ma jógee di leen ñaanal jàmm ak xéewal jërëjëf mbokk yi loolu mooy waxtaan bi nga xam ne doon nañ ko seq ak Serigne Khadim Fall moom Serigne Darou Assane Ndiaye Touba Baxdaad muy yëngu ci fajum cosaan képp koo xam ne yàlla dogal na li nga xam ne ñu ngi ci doon waxtaan mu yitteel la numéro yi nga xam ne mu ngi def suuf écran bi mën nga cee woote incha allahu rabbi du ñaan suñu borom mu jubalu ak moom Serigne Khadim ñu ngi lay sant bu baax Fall di la gërëm ci dëkk gi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu maa ngi di sant nag maanaam suñu waajur bu baax
maanaam di Baye Ablaye Mbaye Pierre. ndeysaan ku baax. maa ngi koy sant bu baax a baax dégg nga mu nekk sama baay. ndeysaan mu nekk sama xarit ak sëñ Mouhamed mi. moo nu boole ak yow. waaw ak sa jëmm ji sell ji. jërëjëf jërëjëf. bi ma agsee it dégg nga nga xam sama kilifa. bi ma kii nag ma gën ci am kii daal. alhamdulilah waaw alhamdulilah waaye Baye Ablaye daal maa ngi koy ñaanal. yàlla na ko suñu borom yàggal bu baax a baax. waaw te wéral ko. amin jërëjëf sëñ Khadim ñu ngi lay sant baax di la gërëm mbokki ko loolu mooy jotaay bi mu seqoon ak sëriñ Khadim Fall moom sëriñ Darou Hassane Ndiaye di taalibe sëriñ Cheikh Xatar ci wàllu fajum cosaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu xam ngeen ni yii kenn mësuma cee gis waaye day taalibe sëriñ Tuubaa bu dëggal te wan ma gis kon bokk taalibe yi noonu ñëpp noo ko déggandoo na ngeen jokkoo ak moom te ku ñëw ci manit dinaa la leeral teqantal la ba nga yegg ci moom